Touba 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 kun kaatiman li duuri wal busatana qasdan wa taxlul jila ya mutahallimu kun kaatiman li duuri wal busatana qasdan wa taxlul jila ya mutahallimu. yow mii di sàkku xam-xam lu la yàlla mënti teg ci xeeti lor xeeti ñàkk ak xeeti tiis dee ko nëbbu di ko muñ bu ko defee di nga am la nga doon wut yàlla jubal la yëkkati la nga raw sak maas. Essaie toujours de te cacher, toi qui es à la quête du savoir. Ainsi, tu t'épargneras les épreuves et les peines, et de la détermination. Ainsi, tu dépasseras ta génération. La tuksiri sakwa fakun mutajallidan ata tasunan nasu annaka munhamun. na nga moytu di jàmbat say lor deel sant rek tey moytu bu baax ak njàmbat te lu la mënti dal ak foo mënti toll muy ay tiis ak ñàkk ak xiif ak lu mu mënti doon rek del góorgóorlu di ko muñ ba ku la gis foog ne yow daal ñàkkoo dara lépp nga am te fekk na lu yàlla xam sax doy na. Ne te plains pas tout le temps des épreuves qui t'accablent. Sois courageux et agis de telle sorte que les gens croient que tu ne manques de rien. xam-xam kat yàlla koy jox te du ko jox ku ragal xiif jaamam boo xam ne daan nangoo muñ ñeme xiif ñeme tiis ak lor ak nangoo lottu lu ko yàlla teg mu nëbb ko ay moroomi jaamam ba boo ko xamul dëgg la ko dal ump la kooku la yàlla jagleel xam-xam ba ak ngërëm ya. Car la science n'est jamais octroyée à quelqu'un qui craint la faim. Sache que Dieu élève son serviteur qui fait preuve de patience. داوم على درس الحلوم متالها يا ويغة سن التوى يتجمجم. yow mii di sàkku xam-xam foo toll na nga nekk sa njàng ma di ko nafar di xoolaat saa su nekk la nga weesu woon ngir jéem a xam ak jéem a àgg foo mosul woon a yem man de yërëm naa ka nga xam ne saa yu xiifee fu ne mu cumti fa ngir wut lu mu def sa biir ba kooku daal ku ñàkk soda la koo xam ne su moytuwul yàlla xañ ko la mu doon sàkku. Toi qui veux acquérir le savoir, révise à chaque fois, à chaque instant. Je plains celui qui ne le fait pas. لا تستقل بريقيس راب الورى متكافل رزق الذي يتحلم. booy sàkku xam-xam bu la wërsëg ko àdduna gàllankoor ndax bu wóoree yàlla ne xam-xam rekk moo la yitteel xam-xam bii moo lay warlul sa wërsëg waaye jàng di sàkku xam-xam te yàlla rekk tax da saa raw kooku na def ci xelam ne yàlla du ko seetaan. Toi qui cherches le savoir, ne cherche pas en même temps l'argent, car le Créateur
pourvois aux besoins de celui qui est en quête de connaissance. وصل إلى ديني متعافزا إذ لا ينال بالمعاصي المجورم. na nga ragal yàlla di ko bàyyi xel na nga sàmm diineem ji lu mu la digal nga di ko def tey bàyyi ay tereem ndax yàlla kat du may xam-xam koo xam ne day moy ndax moykat lëndëm la day téye leeri xam-xam ba du dugg kon booy sàkku xam-xam na nga ci boole ragal yàlla. Crains Dieu et suis sa religion, qui est l'islam. Car celui qui désobéit à Dieu et celui qui fait du mal à autrui ne détiendront jamais la connaissance. نائل الكواهب والخواني واغتسل إن انتهت منها من ردا لا تسلم. na nga moytu jigéen ñi muy jànq ji wala jeeg ji ndax ñoo la mën a gàllankoor sa diggante xam-xam bi ngay sàkku sa lépp daal na jëm si lu baax ak xam-xam bi ngay wut ngir jëmmi yàlla ndax soo leen di jege ñoom jànq ji doo mucc si alkande. Éloigne-toi des jeunes filles en âge de se marier et celles qui se sont déjà mariées. S'approcher d'elles conduit au mépris, à la désobéissance et à la perdition. لا تشتري دنيا بأخرى يا فتى من باع نورا بدجى فسيندم. Ne sacrifie pas l'au-delà pour ce monde, ô fils d'Adam. Donc il est clair que quiconque échange la lumière pour l'obscurité le regrettera. na nga moytu jaay sa àllaaxira ji nga xam ne moo am solo ñu fayal la ko àdduna bu ñàkk solo bii fexeel daal ba daray àdduna jaral la nga ñàkk sa àllaaxira ndax képp kuy jaay ak leer jëndee ko ak lëndëm bu boobaa danga ko rëccu.